ba tey jii boo jëlee sóoratu yaasin nga jàng ko ba ci innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. te njeexital ga. nga taxaw loolu ma nga ca fin ba. waaw nga taxaw. foofu ngay taxawee. léegi nga dem ba ci sóoratu fatxi. wa yansuruka allaahu lu ci topp. wa yansuruka allaahu. allaahu jooju ngay taxaw. nga def allah 4356. waaw. après nga doog a wax nasaran xasiisan. ñaanal mboolem loo bëgg ci àdduna ñaan ko sunu borom dalay fajal aajo ji bala ngay jóge foofu. ci innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakun fa ngay taxaw. fa yakunu nga nekk nag. nga taxaw. avant nga wax subhaana bi yadihil malakut. doo ko yeggale. doo ko àggale. da ngay taxaw ci kun fayakun ji. nga dem sóoratu Fathi. jàng di ñëw ba ca wayan suruka allahu nga taxaw. wayan suruka nga taxaw. wayan suruka allahu ja. ngay def 4356. très bien comprendre naa baax li nga wax.